abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaani rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu màggal. mbokk yi, xam naa waxtaanu tey wi incha allahu rabbi dañu ko fas yéene sof ci waxtaan wi ko jiitu woon tam jëmoon ci Sëriñ Tuuba ak nim fonke woon jaamu yàlla. mbokk yi, su ngeen ñu doon teewlu, ñi ngi tege woon suñu baaraam fi Sëriñ Tuuba doon soññe ci ñu ponki lislaam yi, di ko lim ba agsi ci aj. mbokk yi, képp kuy waxtaane Sëriñ Tuuba ba agsi ci aj, am na loo xam ne lu jara leeral la, am na loo xam ne lu mata amal ab taxaw seetlu la, te mooy Sëriñ Tuuba ak ni mu fonke woon aj, ak ni mu defe woon yitte ci di ci soññe. lu tax moom ci boppam jooxewul faratay aj, maanaam moom ci boppam ajiwul màkk ci zahir. mbokk yi, lii de laaj la boo xam ne ñi koy rotal bari na lool. léeg-léeg sax ñenn ci ñi nga xam ne dañoo desee gëstu histoire murid, wala ñu desee gëstu jaar-jaari sëriñ bi, biographie sëriñ bi, dañ ci rotal ay wax yoo xam ne boo ko dégloo dangay xam ne lii ak ñàkk a xam da cee lalu. am ci ñoo xam ne dañuy xaabaabal sax ba ci wax yu ëpp naan yoonu murid day fonk ñu aj, ñoom day ca seen dëkk booba lañuy dem di fa aji muy Tuuba. mbokk yi, damay wax ne loolu day lu waroo la ak njàngalem Sëriñ Tuuba, lu waroo la ak njàngalem Sëriñ Tuuba, ndax dëppoowut ak li mu bind, dëppoowut ak li mag ñi dundoon ak moom nettali. mbokk yi, Sëriñ Tuuba ku fonkoon aj la. moom ci boppam amoon na yéene joxe faratay aj, te loolu bind na ko, nettali ko. ndax moom Sëriñ Tuuba da doon ñaan yàlla mu may ko wérgu yaram ba mu mën a joxe faratay aj. bokk na ci li mu wax ne warzuqniyal yawma bihi sakina wal turinil kaabata wal madina. mu ne yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma wérgu yaram, may mag dal ba ma mën a dem màkka ca kaaba gu sell ga joxe faratay aj, su ma fa jógee dem madinatul munawwara ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan anir riya masuuna. mu ne yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma tawfiq ba ma mën a dem màkka ziyaare sa néeg bu sell ba te mooy kaaba ga joxe faratay aj, su ma fa jógee dem madina ziyaare sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. te ziyaare gi nag ma ko aaral ba yéene ju sell lal ko, bu mu rax daray njistal. mbokk yi, Sëriñ Tuuba ko amoon yéene aj la, te lii mag ñi dund ak moom am na luñ ñu ci nettali. ndax soo demee ca Irwaa un Nadim
as cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na mas nay waxtaan ak sëriñ Mbàkke Buso mu koy leeral li waraloon sëriñ Tuuba tuxoo Tuuba dem sañci Jolof nee na mën nañ cee jàpp ñaari mbir. bu njëkk bi mooy sëriñ Tuuba daa bëggoona ber ay taalibeem ba duñ jaxasoog ñaneen ñu dul ñoom waaye dafa seetlu ne moom sëriñ Tuuba bi mu nekkee Tuuba mboolem dëkk-dëkkaan yi waroon Tuuba dañoo ñëw tuxu si Tuuba loola nag am na lum jur muy dem na ba ay taalibeem di jaxasoog ñaneen ñoo xam ne jàng taxu leen a jóg tarbiya taxu leen a jóg. ba tey ci biir taalibe yi itam daa bëggoon di ber ñi nga xam ne jàng alquran moo leen tax a jóg ak jàng xam-xam ba duñ jaxasoog ñi nga xam ne tarbiya moo leen tax a jóg. léegi nag ñu dem ba nga xam ne nag Tuuba ñi dëkkoon ci dëkk-dëkkaan yi ko wër ñëw nañ tuxu si Tuuba taalibe yi itam am ci ñoo xam ne denc nañ soxna ñu dem ba nga xam ne daal taalibe yi ñi ngi jaxasoog ñu dul ñoom ci biir taalibe yi itam ñi jàng alquran ak xam-xam taxoon a jóg ñi ngi jaxasoog ñi tarbiya tax a jóg te loolu day mel ne Sëriñ Tuuba da koy gisee genre désordre lii bokk na ci li tax mu ne day tuxoo Tuuba dem sañci Jolof ngir mën a beraat taalibe yi man leen a gën a organiser muy benn. ñaareel bi itam mooy bokk na ci li taxoon Sëriñ Tuuba tuxoo Tuuba dem Jolof dafa amoon yéene ci joxe faratay aj mu bëgg a dem Jolof ngir mën a waajal tukki bu rëy boobu. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na itam mas nay waxtaan ak benn naar bu bokk ci waa Banu Daymaan ku ñuy wax Muhammad ibnu Hamdi al Abhami mu ne ko mas naay waxtaan ak Sëriñ Tuuba de bam ne ma ndax sa xel nekk na ci aj ndax bëgg ngaa aji Màkka Muhammad ibnu Hamdi al Abhami wax Sëriñ Tuuba ne ko waaw bu ma ko amee jël kay waaye li ma jaaxal mooy dama amul moyen yu ma ajee Sëriñ Tuuba ne ko loolu bum la jaaxal léegi daal yow demal ci say mbokk ci say njaboot nga waaj ndax ci catul at mii de am naa yéene joxe faratay aj te soo waajee ba ñëw incha allahu rabbi ñooy ànd. waaye Muhammad ibnu Hamdi nee na ba ma demee di waaj laata waajtaay wa di egg rek li xew ci diggante Sëriñ Tuuba ak tubaab yi daal di xew ci jaxase yeeg yooyu ba Sëriñ Tuuba tàbbi ci loxoy tubaab yi génnu ci ba ni mu ñëwee njaareem ba ci résidence surveillée bi génnu ci daal ba ni mu delloo ci ngërëmul boroomam. lii moo gàllankoor Sëriñ Tuuba ci zahir ba muntoona joxe faratay aj joxe boo xam ne ci zahir lay aju ba léegi waaye moom Sëriñ Tuuba lii wane ne ku soppoon Màkka ak Madina la daan na wax ne yaram wi de lañ mën a gàllankoor ba du fa dem waaye xol bi kenn mënu koo gàllankoor ruux gi kenn mënu koo gàllankoor. kon moom Sëriñ Tuuba ñaan na yàlla ba tàyyi mu may ko tuyaabay ku aji ci xolam ak ku ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xolam te loolu da koo bind mu leer naññi bokk na ci li muy wax naan xajji bi qalbi taqabbal wakfini xatoa wal tamxu shayni wa kammilni bima zaana dana ko yow yàlla aj gi may aj ci sama xol maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko maa ngi lay ñaan nga musal ma ci def aw ñaawteef maa ngi lay ñaan nga faral ma lépp lu nar a ñaaw ci man te nga mottilil ma lépp lu taaru ci man nee na habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii ladayka kaman xajju wa man zaaru mu ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan ci sag mbaax nga may ma tuyaabay ku aji Màkka ak tuyaabay ku ziyaare sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel na ni ñaan googu itam yàlla subhanahu wa taala nangu na ko wërsëgale na ko may na ko tuyaabay ku joxe faratay aj may na ko tuyaabay ku ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuuba di ko leeral di wax ci làmmiñu kuy sant yàlla ne ko razaqtani alxajja toyan anta muqtadirun
maal jiwaari wa zawrin fiika yallaahu mu ne ko yow yàlla yow mi nga xam ne tëlewoo dara lépp nga man yow day yaama may yaama wërsëgale tuyaabay ku joxe faratay aj te mooy taxañal nga may yoon wi may nga ma tuyaabay ku jaxasoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare ko kon nag loolu maa ngi la ci sant kon yàlla nangu na ñaanam ci baatin waaye nangu na ko ci zahir ndax lan arab yi dañuy wax ne al waladu min kasbi abihi doom ci pàgguteefu baay la bokk maanaam doom alali baayam la te Sëriñ Tuubaa ci njabootam am na ci ñoo xam ne aji nañ ci zahir bokk na ci as cheikh Muhammadul Fadil aji na ci atu 1928 muy ginnaaw ba Sëriñ Tuubaa delloo ci ngërëmul borom bi ba ca déwén sa as cheikh Muhammadul Murtada aji na ci côté année 50 yi ci côté ay 1950 waaw ci année 50 yi daal si Murtada aji na as cheikh Abdul Qadir aji na ci atu 1976 ci la Sëriñ Abdul Xaadir aji kon loolu itam ñaan gu nangu la waaw mbokk yi ginnaaw ba ñu jógee ci leeral yooyu ñu continuer ci suñu tomb yi te mooy Sëriñ Tuubaa ni mu bañe woon mooy yàlla kon Sëriñ Tuubaa ku bëggoon jaamu yàlla la ku daan soññ taalibe yi la ci ñu fonk jaamu yàlla waaye ku bañoon mooy yàlla la ku daan dawloo taalibe yi ak julit ñi ñuy soobu ci mooy yàlla di soobu ci bàkkaar wala ñuy def lu yàlla tere moo tax mu ne lakinnamal awwalu athqalu ladaa man aamanu wala zamut tajalludaa Sëriñ Tuubaa day mel na dane jëfe ndigali yàlla yi lu baax la bàyyi tere yi itam lu baax la waaye nee na bàyyi tere yi de moo gën a nekk ak njàmbaar jëfe ndigal yi kon kii jëfe ndigal yi jàmbaar la kii bàyyi tere yi jàmbaar la waaye daa mel ne ki góorgóorlu ba bàyyi tere yi moo gën a doon jàmbaar kiy jëfe ndigal ndax lan bàyyi tere yi moo gën a jafe moo gën a diis jëfe ndigal yi Sëriñ Tuubaa ku bañoon mooy yàlla la waaw moo tax mu ñu daan dawloo mooy yàlla bu baax a baax nee na wassaytukum yaa man taallaquu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih man alima aljamica falyufaariqa wa man biha jahila falyuraafiqa Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñi ma topp yéen ñi ma saña digal maa ngi leen di digal fu ngeen mën a nekk moo xam da ngeen a nëbbutu moo xam da ngeen ne fàng ci bëti nit ñi ñu leen di gis fu ngeen mën a nekk daal di leen daw seen kemtulaay kàttan mboolem li yàlla tere moo xam da koo terek araamal wala mu tere ko terek sibeel waaye di leen moytu lépp lu lënt kon dee leen moytu lu araam dee leen moytu lu ñu sib dee leen moytu lu lënt lu ñuy werante ndax dafa araamam dañ koo sibam dafa dagan mu ne képp ku yàlla may mu xam yépp mu xàmmee li araam ak li ñu sib ak li lënt na ko bàyyi kooku ay mbiram yomb na da koy bàyyi rek yow leer na la ne lii lu araam la am nga lu la leer naññ ci ne lii dañ koo sib leer na la naññ ne lii dafa lënt bàyyi ko bul ci dugg waaye ki nga xam ne nag munta xàmmee li araam ak li dagan ak li ñu sib ak li lënt kooku dafa war a taqoog ñi ko xam dafa war a taqoog ñi jàng dafa war a taqoog boroom xam-xam yi ñu koy leeral balaa sóobu ci dara mu laaj leen ne leen waaw lii moom lu ci yàlla àtte buñ ne koo dafa araam mu bàyyi buñ ne koo dañ koo sib mu bàyyi buñ ne koo dafa lënt mu bàyyi buñ ne koo dagan na mu soog a def mbokk yi waxoon naa ne Sëriñ Tuubaa dimbale nañu ci ni ñuy jaamoo yàlla ndax taalifal nañu téere yoo xam ne buñ leen jàngee dinañ xam ni ñuy jaamoo yàlla da ko wax ne
amartu kulla man taallaqa biya min almuridina walmuridati liwajhi llahi taala alkarim bitaallumi alaqaidi waltawxidi wa axkaami altaharati walsolati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala almukallaf wa inni qad takallaftu lakum walakin bitawaalifa yakunu fiha jamiu dhalik. allahu akbar. Sëriñ Tuuba gën naa waneeti fii ne fowut foluwut, ndax dafa wax ne maa ngi digal képp ku aju ci man moo xam murid bu góor la wala murid bu jigéen la mu dem jàngi ba xam ni muy doxale faratay jëmmam, te képp kuy jàng na njëkke ci aqiida te mooy pas-pasu lislaam bu wér, na jàngi tawxiid ba xam ni muy wéetale boroom bi subhaanahu wa taala. su ca jógee mu jàngi fiqh ba xam ni muy doxale ay jaamu yàllaam, doore ko ci àtte yi aju ci laab lu mel ne jàpp, lu mel ne tiim ak sangu farata. jàng itam ba xam àtte yi aju ci julli, àtte yi aju ci woor, àtte yi aju ci aj màkka ak àtte yi aju ci azaka. Sëriñ Tuubaa yokk ci ne lii ma leen digal niru na lu jafe waaye lu yomb la, ndax mboolem lu mënoon a diis ci sas wi woyafal naa ko. mu mel ne dañ ne ko Mbàkke noo ko woyafale, mu ne dama bind ay téere, dama taalif téere yoo xam ne képp ku ko jàng mbooleem lu mu soxla ci tawxiid wala fiqh dana ca fekk lu doy sëkk. mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nim ñu soññe ci jaamu yàlla yi nga xam ne ay farata la wala ay ponk lañ ci lislaam, noonu lañu soññe ba tey ci ñu fonk naafila yi, ndax daf ne wa amirul awqaata bin nawaafili baada al faraidi bila tawaafuli. Sëriñ Tuubaa nee na dee leen moytu sànq temps baaxul, dee leen dundal seen temps ci lu am njariñ. mu mel ne dañ ko laaj ne ko waaw nan la ñuy dundale suñuy waxtu ci lu am njariñ, mu ne dee leen fonk naafila, bu leen yem ci farata yi rek. waaw xam nga julli su weesoo julli juróom yi, ganeen julli gu nit ki mën a julli te nekkul bor ci julli juróom yi, naafila lañ koy jàppe ci julli. bu weesoo kooru Ramadan, baneen woor bu nit ki mën a woorati te nekkul bor bu muy fay ci kooru Ramadan, nekkul nëzër ak yu mel noonu, loola dañ koy jàppe naafilay koor. waaw su weesoo ajug farata, nit ki bu amalee umra naafila lay doon ci aj, kon naafila yi dafa yaatu. bu weesoo azaka itam bu nit ki saraxee loola naafila lay doon ci azaka. moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa amirul awqaata bin nawaafili baada al faraidi bila tawaafuli. na ngeen dundal seen waxtu ci ay naafila ginnaaw bu ngeen matalee farata yi. bu leen yem ci farata yi de, waaye dee leen ci boole ay naafila, ndax sànq temps baaxul. mu ne wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dhikri wal fikrati fi tamaadi. nee na niki noonu itam bu weesoo kooru Ramadan dee leen woori gàtt nga, dee leen amal ay naafilay koor, waaye dee leen amal ay dogi wird di jàng alqur'an, dee leen am ay sas yu ngeen di sasoo ci ay jukki alqur'an di ko jàng. waaw na am lu ngeen sasoo ci turu yàlla, di tudd yàlla ak di xalaat yàlla, di amal méditation, ndax loolu dafay yëkkati seen dimension spirituelle. waaw kon Sëriñ Tuubaa lim ñu sas mooy fuñ ñu fekk rek nañuy yëngu ci njaamu yàlla, fuñ ñu fekk rek nañuy yëngu ci jaamu yàlla. ginnaaw bu ñu matalee farata yi nañu sasoo ay naafila ngir bañ a sànq temps. mu ne wa bi tasadduqin wa jadbil maali ila dhawil xaaji li wajhil waali. nee na itam nañu fonk saraxe, waaye nañuy fonk yërmande ak dimbale jaam ñi ci alal. waaw nañu fonk solidarité,
ku ñu gis mu am soxla soo xam ne alal la koy faj te ñu tane ko ci alal waaye nañu làmb ci suñu poche jox ko lu mu mën a faje soxla soosu te def ko ngir yàlla rekk tax waaw kon mbokk yi yoonu murit a ngi de jàng ak jaamu yàlla rek jàng ak jaamu yàlla waaw jàng liggéey jaamu yàlla al ilmu wal ibada wal xidma waaw jàng jaamu yàlla al ilmu wal ibada wal amal wal xidma al ilmu nañu dem jàngi ba am xam-xam wal ibada nañu jaamu ji yàlla wal amal nañu liggéey ngir am lu ñu teddee teral ci ñi ñu yéenee teral wal xidma ku ñu tane nañ ko dimbale lii mooy yoonu murid mbokk yi Sëriñ Tuuba lii wane ne yaroon na ñu mën a jaamu yàlla li Sëriñ Mbàkke Buso wax ca mag ñi nga xam ne ñoo daroon Sëriñ Tuuba Sëriñ Mbàkke Buso dane laa yacrifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi nee na mag ñi Sëriñ Tuuba yaroon boo leen xamul kaay ma wax la seen jikko ñett la woon ja ju bay jagi mooy jaamu yàlla te la ca jiitu muy julli duñu ko fowe te ca jàkka ya lañ koy amale nee na mag ñee fonkoon jàkka ak jumaa yi Sëriñ Tuubaa doon taxawal day fees dellam ndax mag ñi niñ fonke woon di amal julli yàlla yi ca jàkka ya boo leen fekkul ci julli da nga leen di fekk ci jàng seeni leçon boo leen fekkul ci jàng xam-xam nga fekk leen ci mbay ja ju ba muy jaamu yàlla wala jàng julli bay buñ melee nii nag wàcc nañ ndax Sëriñ Tuuba mi leen yar moo bindoon ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayray daareeni yajlubaani nee na jàng mu ànd ak jëfe day may nit ki yiwu àdduna ak alaaxira mbokk yi kon xam naa dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo jàngeen jëf wasalaam